mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullah nuyu naa ñëpp. dafa mbokk mu doon laaj ci wàllu asma. dafa mel ni dañ ko wax ne asma du wér te yàgg na ko dégg te yàgg ngeen ko dégg ñu ne asma moom ñu ko am day mën nañ tane rek waaye asma moom du jàngoro ji wér. médecine loolu la gëm loolu la ñu annoncé loolu la ñuy wax. li ma ci jaaxal nag médecine bi nga xam ne moo wax ne asma du wér dafa reconnaître que l'asthme est une maladie réversible. Réversible mooy maladie réversible mooy jàngoro ji nga xam ne ban nga ko am ba nga nekkee gone nga màgg mu dëñ te sax naanoo garab faju woo maanaam mën na wéral boppam spontanément fekk faju woo waaye mën na wér fekk da nga doon def ay traitement. léegi nag ban médecine la ñuy gëm bi ne l'asthme est une maladie réversible wala l'asthme est une maladie incurable parce que ñaar it moo ko wax moo wax bi moo weddi boppam. jàngoro ju dul wér amul jàngoro joo gis garabam am na li ci nekk mooy nga seet si ma mën koo faj wala ma ñàkk koo mën a faj ma am garabam wala ma ñàkk koo mën a am ma xam garabam wala ma ñàkk koo mën a xam parce que mën naa ko bañ a mën a faj fekk am na góor gu nekk fii ci roqam boo demoon mu cof tuuti sunguf jox la ne la maccal mëqal nga mëq sa jàngoro wér. xam-xam yaatu na waaw xam-xam yaatu na moo tax maladie incurable daal ñi ko gëm ñoo ko gëm waaye pour moi toutes les maladies sont curables waaw amul jàngoro juñ mënta faj waaw amul jàngoro juñ mënta faj jàngoro joo gis garab moo am na. asthme problème respiration la maladie respiratoire la xam nga ñeme asthme su leen crise yi daalee naka la dikkee day mel ni yaa jël sa raccord rek dem branché ko ci robinet bi. waaw ni nga ko branché ci robinet bi am ku ñëw dëgg ci raccord bi waaw fekk yaa ngi doon arrosé am ku dëgg xam nga arrosage bi dina continuer waaye ndox mi day ñëw faiblement parce que dafa ko def benn pression ci raccord bi nga xam ne fa la ndox mi jaar. ñeeme asthme nag seen broche yi noonu lay def day mel ni dañ koo naj ba nit ki du mën a noyyi normal moo tax mu nekk une maladie respiratoire bi nga xam ne li koy caractériser mooy da nga nit ki di am jafe-jafe noyyi. waaw dafay amee lu ñu tuddee dyspnée foo ko déggee mooy jafe-jafe noyyi du dyspnée yëpp nag mooy asthme waaye asthme daf cee bokk kon loolu la bu ko defee day sonal nit ki yi koy waral nag mooy li ci bëgg ëpp ci asthme yi allergie la allergie aux acariens au pollen moisissure ak yeneen maanaam mbir dugg la indil la jafe-jafe li ñu tuddee allergie respiratoire d'abord waaw foo déggee allergie mooy mbir moo la dugg te jigu la looy noyyi la wala loo naan wala sa garab goo jëfandikoo mu indi yeneen jeexantal ci yow kon ñi amee asthme mën nañ koo jëlee ci acariens yi acariens nag ay mbindaafoon yu tuuti la yuy dëkk ak ñun te duñ leen gis ñu ngi suñu matelas yi ñu ngi si suñu meuble yi ñu ngi si suñu fauteuil yi waaw yooyu mën nañ laa dugg li ñu tuddee pollen yi nga xam ne ci gàncax gi lay jógee waaw wala poussière bu ñu mën a noyyi wala ngay tox ba jural la ko wala nga dëkk ak toxkat waaw am na ñi nga xam ne asma ndono la ci ñoom am na yeneen ak yeneen ak ki nga xam ne day liggéey ci produit chimique yu fort yii yëpp nga nekk ci nga jàkkonte ak ñoom suba ngoon guddeeg bëccëg mën nga dem ba asma jaare fa dugg la waaw kon loolu la rek am na ñi nga xam ne hérédité la maanaam ndono la ci ñoom. am na ñi nga xam ne sax nylon matière bi ñu tuddee nylon ak latex seen asma fa la commencé waaye loolu bañ koy jëfandikoo ngay sol nylon wala latex mu jural la allergie cutanée defal la allergie ci sa wàllu deru yaram waaye mu mujj sax ba jural la allergie respiratoire. am na ñi nga xam ne ci ay médicaments lañ ko jëlee yenn garabu tubaab yi ñu tuddee anti-inflammatoire non stéroïdien seeni effet secondaire wala ki nga xam ne am na asma bu pare mu jël yooyu yëngal ko parce que nit ki mën na am asma toog ay weer asma bi du ko daane yëgul sax am na asma waaye day jékki-jékki crise yi ñëw liy favoriser crise yi nag li koy déclencher mooy lu mel ni yooyu ñuy noyyi muy kawaru muus yeeg muy acarien yeeg muy produit chimique yeeg muy cigarette ak waaw muy gaz bu fort ak yenn garab yi nga xam ne mën nañ koo yëngal yi ñuy tuddee fruits de mer ci la bokk
yi jógee ci géej dañuy déclencher asthme. bu dee asthmatique nga da nga koy moytu. waxuma jën fruits de mer mooy sipax ak gambas ak tuuf ak yoxos ak yooyu dañ koy yëngal ak xorom su bëri. waaw am na ñi xam ne bu seddee sax asthme bi yëngu yàlla bu nekk nag un temps frais et sec. waaw mu sedd ba pare mbooyu boole ci. waaw wala ànd ak ngelaw am ñoo xam ne bu xiinee seen asthme yëngu. ci jigéen ñi it am na ñoo xam ne buñ tollee ci gis mbaax asthmatique yi jigéen ñi heure boobu lay yëngu. dafay mel ni mbaaxu jigéen dafa bokk ci li koy déclenché waat buñ ca tollee. kon yooyu yëpp dafay waral asthme. c'est une maladie comme toutes les autres maladies. jàngoro ju ñuy faj la te mën naa wér. waaw jàngoro ju du wér amul. parce que feebar yi waxoon naa ko sama waxtaan wala ma weesu seen garab moo leen fi jiitu. feebar boo gis garabam mi ngi fii. léegi nag garab bi jafe-jafe mooy nañ ko xam wala ñàkk koo xam ñu gis ko wala ñu ñàkk koo gis. waaye suñu borom maandu na maandu bi nga xam ne créé na garab yi faj feebar yi balaa feebar yi ñëw. nit ñi nag ñooy def seen recherche dem ci. buñ ci demee rek te gëm ko mën nañ dem ba am jàmm insha allahu rabbi. waaye asma dafay wér muy buy dal xale muy buy dal mag ndax yab na xale yi. waaw wax naa leen ci njëlbeen ne c'est une maladie réversible am na ñi ko amoon bañ nekkee gone te bañ màggee amatuñ asma wér na. waaw jàngoro ju nit mën a am la ba nga nekkee gone nga mag mu dem waaye nag mën na continuer ak yow rek doon lu chronique lu yàgg ci yow te la bàyyi. dinaa ci may ñaar. benn bi dafay wéral asma ñaar yëpp sax waaye foog nga topp traitement bi. benn bi moom traitement bi boo ci bëggee am ndam bul ko bàyyi te àpp bi motul. nenu kaay picc mi ñu woowee kaay nenam yi day faj asma. naka lañ koy jëfandikoo bu dee mag jëlal juróomi nen chaque matin juróomi nenu kaay waaw juróomi nenu kaay bu néewee ba néew ñett waaye bu mu ne am juróom par chaque matin mu jiitu sa biir waaw pendant 49 jours kooku mun na wéral asma. te lii ma la wax am na ku ma ci defal témoignage nee na ma asmaam wér na te dafa dégg ne nenukaay da koy faj mu dégg ma mu wóolu ko def ko par 49 jours chaque matin jël na juróomi nenukaay waaw wér. bu dee mag bu dee xale ñu jox ko ñett kenn du ko baxal da ngay toj naan. bu dee gone la mu am jafe-jafe xëy na naan kook caf kaweeg yooyu nga bati kook tuuti lem jox ko mu naan. gone moom mën na jël ñett pendant 30 jours mag 5 œufs de caille pendant 49 jours defe naa mooy 7 semaines de yéen ñi jàng mathématique calcul waaw 49 jours 5 œufs de caille chaque matin à jeun mooy balaa ngaa lekk dara. xale ñett bu ko mënoon naan noonu nga bati kook lem bu baax jox ko mu naan waaw. bu dee xale mën nga bàyyi ba mu ndékki ba pare mu jël ko bu dee mag na ko jël à jeun. xale 30 jours mag 49 jours loolu dafay faj asma ba mu wér ba mu jeex ci yaram bi insha allahu rabbi yàlla yor wér. waaye nag boo sababloo rek mu fekk si la ci. bi ci topp mooy ñax mi ñu woowee mbal ñax la muy sax fii ci pegg yoon yéeg ci àll bi fu nekk ñax la nga xam ne boo ko daggee dangay gis meen mu ciy génnee ñax moom mooy mbal. tibb loxo ba mu fees ci ngëbu loxo ci mbal ngay jël def sa marmite def ci liitaru ndox bàyyi ko mu bax bu yem 5 minutes bu mu ko ëpp. bu tàmbalee ñuggi rek mel ni lu tàmbalee baax rek fayal nga bàyyi ba mu sedd ngay jël digg kaasu verre matin midi soir pendant 2 semaines. bu dee xale kaasu ataaya suba bëccëg ngoon pendant 2 semaines waaw kooku it garab la ci. waaw mbal kenn du ko jël continuellement comme ni ngay jëlee li ma njëkk a wax mooy nenukaay da nga koy jël ñaari semaine nga dallu nga déglu sa yaram mooy nga xool résultat ba nga ciy am. boo yëgatul dara nga noppul bu la crise d'asthme bi daanelaatee nag nga répété même traitement bi boo ko defee mag digg kaasu weer suba bëccëg ngoon xale kaasu ataaya suba bëccëg ngoon bu ko defee asthme bi mën na faa jaar jeex tàkk ci yaram bi. waaw nañ sabablu rek feebar bu ne boo sababloo mu wér incha allah.
bul fàttee abonné bul fàttee abonné bul fàttee abonné